jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen di topp xibaaru réew mi xibaar yu wóor te leer xibaar bi ñu fi def léegi 9h27 ñeel li nga xamante ni rek moom moo di bokk Ousmane Sonko ci loolee nga xamante ne moom moo di élection présidentielle yi ñu dégmal ginnaaw ba mu gañee foofee ca tribunal grande instance bu Ziguinchor Ousmane Sonko ñu dàqoon mbiram yóbbu ko foofale ca Dakar daal dina fay gañewaat ndax tribunal grande instance bu Dakar sàkku nañ ñu delloo Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko génne woon ci luy soxal liste électorale yi waaye nag sàkku nañ ñu delloo ko ca nu mu gëne gaawe jox ko ay fiches de parrainage am mu daw wutali loolee nga xamante ni moom mooy ay parrain état bi nag mën naa def pourvoi ca Cour suprême waaye recours bi mënul wàññi dara ci dogal bi nga xamante ne àttekat bi jël na ko loolee day firndeel rek ne kon Ousmane Sonko ba fii nuy waxe ak yéen mën naa daal di wéy dagaan li nga xamante ne moom moo di baatu askan